patriote yi ziar ñëpp donc mi ngi noonu donc président Diomaye mi ngi noonu yegg na Touba dem ziar yi xalifa général des Mourides donc muy premier sorteem donc bi mu faloog léegi liggéey bi nekkoon ci liggéey boobaak léegi yàqkat yi di yàq soskat yi di sos mais ñoo xam te ne dañuy sos te amuñu xel mais booy sos day am harmonie am xel maanaam di sos boo xam te ni yàgg dinañ la fenal maanaam maanaam sa sos yooyu du yàgg maanaam seen fen yi du yàgg lu ñu créé ba wax rek d'ici quelques jours loolu lépp yàqu donc premier sortie mu def ko Touba seet xalifa général des Mourides donc loolu lu am solo la man moom bëgg naa ci donc juste pour ñenn ñi nga xam te ne loolu lañu defoon arme maanaam nañ dem seeti leneen donc bii féete na boor ñu dem xooli leneen lépp lu mu fa ñaan ak lépp luñ ko fa ñaanal rek yàlla na ko suñu borom def ci réew mi lépp luñ ko fa ñaanal ak lépp lu mu fa ñaan yàlla na ko suñu borom nangu loolu rek moo